nga nit ñi dañ koo gis oustaz moo ko wax moo ma ko wax man ci néegam mu ne Baye dafa taxaw nii sol borode bu rafet wéer loxom bi nii ci bâtiment bi nee na nit ñi di koy xool naan ñas di xaal di waaye kenn ñama ko songu nag waaye nit ñi téyetuñ seen sago mu ne Baye ne ko Abraham bu ma nit ñi nee leen ku ma gisati na wax alhamdulillah loolu lu garaaw la mu ne ku ma am na wax alhamdulillah te loolu du wax ju ndaw mu ne nit ñaa ngi xaal naan ñas mu ne waxal gaa yi ku ma gis na wax alhamdulillah ku ma gis googu nag lu rëy la gis Baye te gisoo ko am na waaye boo ko gisee te gisoo ko te maandu ci moom sax nga mucc ndax teg bi nga teg bët jëmmam jooju waaye gis ko te gisoo ko am na gisoo ko te gis ko am na mooy ñun ñii gisuñ Baye dee na ba pare ñu doog a juddu dégg nga ak ñi ko gisul woon te gis ko mooy ñi jiitu woon nga xamante ne bokk na ci Ousmane Dan Fodio bokk na ci ñu bëri ñoo xamante ne xamoon nañ sëriñ bi ba def ay ishaaraat ci moom ba tey joxe ay mbébét ñooñu gis nañ ko te gisuñ ko ñi jamonoon te moom gis ko te gis ko mooy Serigne Aliou Cissé ak ñi àndoon ak moom ñi ko gisoon te gisuñ ko mooy munkirin ñi nga xamante ne nanguwuñu woon waaye ñi ko gisul te gis ko mooy ñun ñii loolu dañ ciy sant yàlla kon Serigne Daara Ousmane Ndiaye ci ndawam Baye daf ne ko woon taxawal temm ci dëggu di nga ma fekk may Serigne taxawal temm ci dëggu di nga ma fekk may Serigne kon taalibe bu dëgguwul sax du xam ne Serigne bi Serigne la ndax Serigne bi mën na bëri xam-xam lool nga am xam-xam yow it di ko diir mbagg mën na nekk ndax Serigne bi mën na am xam-xam lool yow it nga xam ne tey li mu jàng nga ko li nga jàng muy sa kiiraay wala nga jàngulum jàngul muy sa kiiraay loolu mën na nekk ndax xam-xam taxul nga xam ne Serigne bi Serigne la dégg nga Serigne bi mën na faj ay soxla mën na def ay karaama mën na lu nekk fekk taalibe yim yar mën nañ ko mën na indiwaat kiiraay tamit waaye nag bu fekkee ne dëggoo ngi fi dëggu dalay effacer yow taalibe bi dëggu dalay effacer ndax lan moo tax bu ñuy seyru ñu ne ku àndoon ak yonantu ñu ne cheikh ku dimbali yonantu ñu ne cheikh bu fekkoon ne Cheikh Tidiane dafa ñëw di xool ni ko Baye jàngale te fajjara min bahri nubuwatu safiya dafa fàqee ko ci géejut nubuwa set wecc ci nubuwatu ci oote ko ba pare nag dégg ba pare doog a taxaw ci géejut wilaya bu fekkoon ne Cheikh Tidiane am na équivalence su nubuwa am na ko li tax mooy ni yàlla toll ci yàllaam ji noonu la xaqiqal muhammadiya toll moo tax mu sotteeku ci moom ba fees mu jël léppam loolu dafa am ñu ko xam nag am na ñu ko nangu am na ñu ko nangul ndax ni yàlla toll ci géejam ga noonu la ko cheikh noonu la ko xaqiqal muhammadiya jëlee waaye ànd ak peegu ko nag waaw bu fekkee ne ñi mën a dégg mën nañ ko dégg ni xaqiqal muhammadiya toll ci ngandaayam ga ahmadiya noonu la ko ëmbee te peegu ko nag ndax kenn ku ne am na lu mu desal waaw yàlla jox na lépp yonentu ba mu des lan waaw yonentu jox na lépp cheikh ba mu des lan waaw cheikh waaw kon nga gis ne kon sotteeku naa ci yow ba mu jeex tàkk waaye taxut nga doon man moo tax nag kon tey su fekkee ne tamit yonentu taalibe dafay def tëjëli ci sëriñam ci sëriñ day def tëjëli ci taalibeem war na kaa fees dell waaye waxtu wu jot war naa yëg ne du moromam ndax ci moom lay jëlee moo tax ma ne jotaay bii tey jotaayu dëggu rek lay feeñal jotaayu dëggu ndax nit buy gëm xol bi mooy njëkk a gëm waaye làmmiñ wee koy mujjee ndax làmmiñ may wax ne gëm naa jëmm ji doog a dem wala doog a réactionné luy tegtale ne gëm na waaye bu fekkee ne waa ji dafay rikkeeku xol bee njëkk a bàyyi làmmiñ wey mujjee wax pour wane ne la ma jàppoon bàyyi naa ko waaye yàlla nañu yàlla musal si loolu moo tax sëriñ Daara Ousmane Ndiaye la ko bàyyi waxoon taxawal temm ci dëggu di nga ma fekk may sëriñ moo tax sëriñ Daara Ousmane Ndiaye dox bu gaaw la dox bu gaaw la dox ci sidqoog mahabba moo tax nag kon bul ku liir ay mbindam diggante moom bàyyi nga xam ne doxam gaawoon na te dara mayu ko te taalibe bàyyi yépp war nañoo xam ne sëriñ bi dara mayu ko lu dul bëgg ak dëggu
loolu yàlla nañ ko yàlla defal. te jamono ji tey waxtaan yépp dañ ko war a wàcce waat ndawu faydatu tijaaniya ñu xam seen taxawaay tey ñooy ñan fii ci Sénégal, ñooy ñan ci tariqa tijaaniya bi, ñoom ñooy ñan ci islaamu suufi, ñoom ñooy ñan dégg nga ci monde bi tey. kon dañu war a wàcceewaat te amul benn tableau d'honneur bu ñuy teg pour won nit ñi lu dul jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. moo tax conférence bi keroog yëpp dama ko tënk ci Baye Niass 10 ans la amoon. ñu ne Baye Niass ba mu amee 10 ans nu meloon, yow mi am 10 ans bu fekkee ne tollu nga war a wut référence Baye ngi noonu. Baye Niass ak 20 ans ñu ne yéen ñi am 20 ans yëpp dem ngeen leen laaj bi Baye Niass amee ñaar fukki at kan la woon ci islam, fu mu toll woon ci tariqam, fan la toll woon ci xam-xamam, fan la toll woon ci ay activité am, fan la toll woon ci ay réalisation am, fan la toll woon ci ay mbébétam. bu boobaa yéen ñi am 20 ans ci faydu bi yëpp Cheikh Ibrahima Niass mooy seen référence, amoo leen droit te kenn bët ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. ñu ne Baye bi mu amee lan 30 ans nga xool yow mi am 30 ans demal nga laaj Cheikh Ibrahima Niass ñu jàngal la ko, te boo demee moom dund gu leer la am, dund gu leer nañ la am. sëriñ bi moom kenn duñu wax naan am na lu lëndëm ci dundam, ndax lépp moo ko bindal boppam. yàlla dimbali nañu ba Cheikh Ibrahima Niass loo koy nettalil bindal na ko boppam, wax na ko. kon sëriñ bu leer dund la woon. bi mu amee fanweeri at dem leen ngeen laaj Cheikh Ibrahima Niass bi mu amee fanweeri at moo doon kan. moo doon kan ci islam, moo doon kan ci tariqa tijaniya. Baye moo doon kan ci Sénégal Baye moo doon kan ci Saloum. Baye moo doon kan ci ëtt xam-xam, lan la ci def fu mu ci toll woon. Baye Niass moo doon kan bi mu amee ñeent fukki at nag nga xamante ne Sénégal boo demee ci parti politique yi ñi am 40 ans 45 ans ñun ñooy jeunesse parti bi. te yéen seen perka la ngi ci marché bi ngeen taxaw naan yéen jeunesse su parti bi te am ñeent fukki at nga xam ne yéen ñu ne nag yéen a ngi bëgg a yab Cheikh Ibrahima Niass. dem leen ngeen laaj ba Baye amee ñeent fukki at ay réalisation am lan la woon. am na ñeenti jabar, samp na dëkk, jàngal na ay nit ba ñu màgg bay jàngale ci fànn yépp, maanaam samp na université buy jàngale lépp. samp na dëkk bu ñuy dëkk, woy na yonent bi pare na ci, woy na Cheikh Tidiane pare na ci 20 ans ya. yar na ay nit ba ñu mën a yaraate, boobu amagul ñeent fukki at. kon may wax ne faydu bi amul benn ndaw gu fiy dund te Baye Niass nekkul sa modèle, nekkul sa idole par force. bu fekkee ne li ngay oote ne Baye mooy sa sëriñ dëgg la. moo tax jamono ji ñun ñëpp dañu war a delluwaat. dégg nga ahut laahut malakut jabarut naasut baax na trop, seyru baax na trop, waaye seyru te amoo jikko ban njëriñ la am. seyru te amoo jikko ban njëriñ la am. jeexal seyru yëpp ba pare amoo jikko, mënuñ la xàmme sax julit nga wala doo julit. jeexal nga seyru yëpp te raw la yaa ngi mel ni nga bëgg a mel ba tey, seyru kon ban njëriñ la amoon. moo tax nag kon tey lii war nañ ko di bëri lu ñuy waxtaanee pour ndaw ñi xam ne dégg nga Cheikh Ibrahima Niass huwa ramzu izzatina, moom mooy suñ symbole teddaange fuñ mën a dem. loolu yomb naa am, foo dugg nuru waa Medina rek ñu ne la Niass utal la sees nga toog, berndeel la, taxawu la, fonk la, jox la ñaari loxo, màggal la. huwa ramzu izzatina. kon nañ ci bàyyi